Jazboul Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. Yeah.
Jazboul Chikhar, la chaîne d'actualité. aboneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. vidéo yi nu mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi.